94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaar mboolem koy toppal 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal bu baax te di leen siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal seetal Sénégal képp koo xam daal am nga xol bu rafet moom lii moom rafet na ci yow lii daal sedd na xol te xam naa ne xol yëpp sedd na macha allah lii daal rafet na lool lii de day wane ne rek maanaam ñii ñu jiite moom am na lu ñu bëgg ci Sénégal na leen ci jàppale bu baax a baax lii nag aw yoon la lii nag chaque jour yaakaar naa ni war nañoo xool nuñ koy organiser di ko def bu ko defee dëkk bi léegi mu set gis nañ trottoir yi nga xam ne ay oto dañ fi daan taxaw wala xatal wala tali bi wala embouteillage bi fii wala xam nga oto yooyu yëpp buñ leen jëlee foofu noonu bu ëllëgee seen i borom loolu nag dañ cee war a teg sanction yu méttee mét ku gaareete lu dul noonu ku gaareete lu dul yoon bu ko defee wax la ñu sabo xam nga sabo moo amoon na fi xam nag mi ngi am ba léegi ñu sabo sa oto nga fay parce que yaakaar naa ni oto dafa am fu mu war a gaare buñ seetalee nii après bu ko defee nag ñu xool nuñ ko organiser continuer ko bu ko defee mu doon continuation boo xam ne nii dafay am ci réew mi saa su nekk ndax setal mooy développement kan nag tey gis ngeen ko président de la république monsieur Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre am muy Ousmane Sonko ak gouvernement bi wax dëgg yàlla ñu wàccoon ci terrain bi tey def lu am solo def loo xam ne image nag day dem ci àdduna bi te lii dafa nekk loo xam day jaayaat Sénégal bu baax a baax image la buy jaayaat bu baax a baax Sénégal macha allah ndax yenn presse yi ak yenn organe de presse yi ak yenn médias yi dañ koy génnee di ko wane bu ko defee nag day nekk loo xam ne fierté la ci Sénégal moo tax yu mel nii dafa baax xam nga dirigeants yi bu ñu génnee wax dëgg yàlla nekk ci terrain bi ànd ak militants yi ànd ak sénégalais yëpp ñu ànd wàcc ci terrain bi wax dëgg yàlla loolu image gënu koo rafet ci àdduna bi voilà ñu bari foofu lañ jaar jaay seen image jaayaat seen réew ci image te image dafa am solo lii daal nekk na loo xam ne sedd na xol ci sénégalais yi nga xam ne bëgg nañ seen réew ñi nga xam dañoo bëgg seen réew te yemaluwul seen réew ak beneen réew kontaan nañ lool ci lii ndax wax dëgg yàlla ku xool nit ñi ni ñu amee fierté nit ñi ni ñu génnee yaakaar naa ne am nañ ña doon toog fële di wax naan wala xam nga président buy génn bale ana ñooñu tey bu ñu gisee lii rus moo tax nit day bëgg réewam voilà bul bëgg a wax wala bul jéem a di jaay man damaa bari xam-xam di wax loo xam ne daanaka mën naa ni mooy loolu ndax xam nga ne sénégalais yi dañoo pare te boo xoolee xale yu jeunes yi ba léegi rek ñooy wéy di topp ñi nga xam ne nii ñoom lañ dénk suñu réew mi muy Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko kan yaakaar naa ne xale yi ñoom ñooy doon magi ëllëg te yaakaar naa ne jeunesse bii ñoom am na lu ñu bëgg kan kenn du leen yàqal li ñu bëgg ku mën a génn bale nga bale ku mënta génn bale nga gàddaay génn dëkk bi réew mi dañ koy defar te réew mi ku jàpp ne du defaru yow yaa dul defaru voilà parce que réew mi dina baax incha allahu rabbi ku jàpp ni réew mi du baax rek bay ba nga teel a gàddaay dem ci yeneen réew jaayal sa nationalité Sénégal day baax de parce que dañ ñoo naw ci àdduna bi ci lépp nag voilà lan moo des kan doxal